mbokk yi gannaaw bi ñu santee borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ne moo ñu bind ci lot gannaaw lot googu noonu mu defal ñu kattan gannaaw kattan gi mu delloo ñu nekk ñu lot trop mu ngeen xoolee doomu aadama daanaka dundam noonu la mel borom boobu subhanahu wa taala gannaaw bañ ko santee ñu ngi julli ci ki nga xam ne mooy gën ji yenent yi muy suñ sang ba muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñam ak i saxaabaam ak képp ku leen sopp yal na la yàlla defal jàmm gannaaw loolu mbokki jullit ñi borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci suratul anbiya aaya bu am solo mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama laa yónni ngay yërmande ñeel mboolem képp ku ma bind bu ñu waxee képp ku yàlla bind nag malaaka yi sax ci lañ bokk yàlla ba mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmandeem googu sax malaaka yi ci lañ bokk ndaxte jibril mos na ko koo laaj mu ne ko li tax ma xam ne man ci yërmande gi nga xam ne ci yërmande gi yàlla def man ci laa bokk mooy musuma gëm ne man danaa mucc waaye aaya bi nekk ci suratu nañ bi ba mu wàccee ci yow ci laa xam ne man ci yërmande googu noonu ci laa bokk yërmande gi nag dafa yaatu ndax li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi lépp yërmande la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa indi leer indi njub ñu war cee topp teg indi aussi tamit yoonu siraatal mustaqim boo xam ne ci lañu war a jaar buñ bañee amee problème ci àdduna indi sariya boo xam ne sariya bu set wecc la te leer nañ sariya boo xam ne amul tooñ ñëpp dañoo war a maandu justice bi dox ci diggante ñëpp indi sariya boo xam ne yërmande la fees dell indi sariya boo xam ne aussi tam léppam teraanga la ñeel doomu aadama buñ doon wax yërmande googu noonu wala ñu doon wax teraanga googu noonu est-ce que moom la ñu war a choisir wala dañ ko fay war a bàyyi question bi wala réponse bi lépp lenn lay doon ñun ñëpp dañoo war a choisir yërmande googu noonu te yërmande googu mooy ñu teg suñu tànk fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy wax ci alquran nañu ey yow doomu aadama ñu ñëpp ay doomu aadama la lan mooy li nga xam ne moom moo la beewloo ci sa borom bi nga xam ne ni mooy ki la teral mooy ki la teral toujours moom moo ñuy teral borom bi subhanahu wa taala moom mi la bind ba pare yemale la nga yemoo mu tànn melokaan bi gën a rafet ci mbind nii mu bindee la ko yaakaar naa ñun ñëpp ñun ñoo daax rawaale ni ñu yàlla bindee ñun rek la ko yàlla bindee mais est-ce que importance bi nga xam ne wala valeur bi nekk ci bind googu est-ce que ñu ngi koy joxee ñu bëri yaakaar naa ne dañoo sàmmoonte wuñ ak loolu borom bi subhanahu wa taala waxam ne yow doomu aadama yaa ngi góorgóorlu de yaa ngi ñafe bu baax a baax mais na nga xam ne lépp looy def da nga tase ak moom booy def lu baax da nga tase ak moom booy def lu bon da nga tase ak moom kon lépp looy def na nga ko sóoraale bu baax a baax parce que da nga tase ak moom borom bi subhanahu wa taala waxam ne man maay ki nga xam ne man maa teral doomu aadama ba pare indi leen ci jéeri yi jox leen possibilité yoo xam ne moom la ñu mën a utiliser suuf moom la ñu mën a utiliser géej yi moom la ñu mën a utiliser jaww ji mais est-ce que teraanga googu noonu yàlla defal ne est-ce que delloo nañu ko yàlla ne man maa leen wërsëgal lépp lu yiw lu ngeen am ba pare gënale leen ci mbooleem loo xam ne bind naa ko ak ngëneel est-ce que ngëneel googu noonu borom bi subhanahu wa taala defal ñu est-ce que delloo nañu ko dëgg la borom bi teral nañu ba mu jëlee suñu maam aadama bind ko ci ay loxoom ba pare wal ci moom roxo rabu àll yëpp am nañ nafsu may bakkan mais amuñu roxo ñun rek la yàlla jël wal ci ñun roxo ba pare digal malaaka yi ne sujuutal leen suñu maam aadama kon ñun ñëpp malaaka yi sujuutal nañu kon doomu aadama waroo nekk koo xam ne dangaa ñàkk bopp wala nga ñàkk fayda ba doo jaamu sa borom fu dul jaamu boromam rek dafa ñàkk fayda ndaxte boo ubbee alxuraan dalee faatiha ba naasi li muy wax lépp doomu aadama moom moo ko tax a jóg li muy wax lépp teraanga doomu aadama la li muy wax lépp lan lay wax nan la yàlla bindee doomu aadama ci lan la ko bindee ci ban yoon la ko rëddal pour mu jaar ci pour mën a mucc ndax bu demee mën a jàkkaarloo moom keroog alaaxira ci biir àjjana nga xam ne day jàkkaarloo borom bi subhanahu wa taala yooyu yëpp ay yoon la yoo xam ne tëral na loolu ko ci biir alxuraan mu des nag yow nga war a xool est-ce que yaa ngi ciy dox wala déet Ibnu Mas'ud da doon wax ne doomu aadama heure boo déggee ñu ne yaa ayyuhal lazina amanu ci alxuraan ji rek na nga prêter attention bu baax parce que yow lay waxal bu fekkee ne jullit bi heure bu la yàlla waxee yow ki nga xam ne yaa gëm déglul bu baax a baax parce que yow lay waxal lim ciy teg yaa mu teg ci loo xam ne da lay digal mu jëriñ la
wala mu tere la nga bàyyi ko aussi tam mu jëriñ mais boo déggee yaa ayyuhal lazina amanu déglul bu baax parce que yow lay waxal benn woykat ne yow ki nga xam ne parce que ñun suñu teraanga gi ñu yàlla defal nekkul suñu jëmm yi ñoo tax bu doon jëmmu kese gaynde moo ñu ëpp ñay moo ñu ëpp yeneen rabu àll yi ci ëpp ñoo ñu ëpp bu doon jëmmu kese moo tax ñu am teraanga loolu amul importance mais li tax ñu yàlla teral ñu mooy ruuxu gi mu def ci ñun ruux googu nag dañ koo war a sellal ba delloo ko ci borom bi comme nim ñu ko joxee ko parce que ndénkaane la mais bu fekkee ne yow sa adduna bi da ngaa jàpp ne yaram wi kese moom nga war a toppatoo gëléem yeeg ñay yeeg yooyu ñëpp ñoom ñoo la ëpp yaram foofu yooyu benn woykat da doon wax ne yow ki nga xam ne yow yaay jaamu yaram doomu adama yi nga xam ne da ngaa jël sa yaram bi def ko muy sa borom nga koy jaamu mu ne sonal nga sa bopp ci loo xam ne pertement la mu ne na nga jëm ci sa roxo gi ci sa bakkan bi na nga jëm ci sa roxo gi ak sa bakkan bi na nga fexe ba mu mat ndax nga mën a lambaayoo lépp loo xam ne ay teraangam la ndaxte yow du sa jëmm ji mooy sa personnalité lan mooy sa personnalité mooy sa roxo gi nga xam ne nii moom la borom bi subhanahu wa taala def ci yow te bu ñuy jàng sortu samsi lépp borom bi subhanahu wa taala da kaa taarif ba naan wa samsi wa duhaaha wal qamari mais ba mu eggee ci nafs amul alif ak laam daf ne wa nafsin wa ma sawaaha ak bakkan bi ak loo xam ne moom moo ko yemale lan moo tax mu def loolu parce que bakkan bi da kaa rëddal ñaari yoon ne ko yow yaay choisir nag ñaari yoon yaa ngi nii yoon bu baax baa ngi nii yoon bu bon baa ngi nii jëlal yoon bu la neex mais nag après da nga xam ne responsabilité bi après yow yàlla ñu yàlla may dégg topp yàlla ñu dimbali ñu bañ mën a defar suñu ruux yi wa ma zalika ala allahi bi aziz doon mbokk yi gannaaw bañ sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy tënkee suñu wax ji wala xutba ñaareel bi mooy fan yi yëpp ñu ngi wax ci àq ak yelleefu doomu aadama àq ak yelleefu doomu aadama nekkul rek li nga xam ne moom la war a def nekkul kese li nga xam ne moom la war a def parce que am na ay àq ak i yelleef yoo xam ne dañ kaa war a def ci nit ñi mais am na yeneen àq yoo xam ne aussi tam nit ñi ñoom ñoo la ko amee comme ni mu amee àq yoo xam ne da nga ko war a def noonu la amee ay règle ay àq yoo xam ne aussi tam dañ la ko war a delloo mais li ëpp li ñuy dégg mooy toujours bu ñuy ñaax nit ñi dañ naan leen war ngaa góorgóorlu ba bul lor say dëkkandoo mais toujours dañoo war di wax dëkkandoo yi aussi tam war ngeen di góorgóorlu ba lu leen lor seeni dëkkandoo ñépp a ci yem toujours da ngay dégg ñu naan doomu aadama bi war ngaa fexe ba góorgóorlu di appliquer ay loi yoo xam ne dëkk bi moom moo la ko tegal ay système yoo xam ne dëkk bi moo ko teg population bi yëpp d'accord ci système boobu toujours da nga war di góorgóorlu di ci appliquer da nga fexe ba bul génn ci droit bi ak loi bi nga xam ne moom la dëkk bi tëral mais aussi tam képp kuy wax loolu war nga di wax dëkk bi war ngaa góorgóorlu bay defal population bi li nga xam ne ni moom moo la war ci ñoom parce que ni mu amee droit yi nga xam ne dafa war citoyen bi wala nit ki ci dëkk bi noonu la am yeneen yoo xam ne aussi tam dafa war ki nga xam ne moo jiite dëkk bi wala ñi nga xam ne ñoom lañ dénk dëkk bi ñu war koo defal aussi tam population bi te suñu waxtaan yu bëri loolu noonu duñ ko ciy dégg toujours rek dañuy ñaax nit ñi naan leen war ngeen a góorgóorlu ci seen i yelleef ak seen i àq yi ngeen war a def mais duñ leen wax mukk ne ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo leen amee ay àq ak i yelleef ñoom itam war nañoo góorgóorlu ba jox leen seen i yelleef ak seen i àq te yëpp dafa war a àndandoo ndaxte doomu aadama boo ko joxee ay yelleefam rek moom it dana xam ne moom am na leneen lu ko war il faut que dana ci góorgóorlu kon yooyu itam yu jar a bàyyi xel la bu fekkoon ne noonu lañ koy waxee ci fa ñuy traité droit de l'homme ak yeneen yi kon problème bi daanaka lu bëri ci àdduna bi kon ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala ne ko ya rabbana fa najjina rabbana min alwahal fi zahirin wa batinin min alzalal بيدك الخيرات والفضل العظيم والطف بنا لطفا طفيفا يا عظيم بجاه الشفاعة عند الوجه محمد خير البرايا بالجمل وجاه سبته تجاني أحمد صلى الله عليهما إله صرمدا وجاه وصلتي إليك شيخنا الحاج عبد الله نافس سيقنا وجاه من له من الشيوخ إلى التجان من زبر الرزوق وقت حوائجي وحاج المسلمين وقت حوائجنا وحوائج المسلمين وقت حوائجنا وحوائج المسلمين دقيقها جليلها أنت المعين وارزق لنا دائما طول العمر مع وفور الرزق لا بالفقر مع صحة البدن والعافية مع السلامة في كل أزمنة وحسن ختامي وحديث الملي في العمر وبعد سأسقلي
مجيب يا بر استجب دعائي فلست أسأم من الدعاء مجيب يا بر استجب دعائي فلست أسأم من الدعاء مجيب يا بر استجب دعائي فلست أسأم من الدعاء صلى وسلما بلا التناهي على حبيبك عظيم الجاه وآله وصحبه الأبرار ما ربوا دعاء الإضرار وارجع عن شيخ تيجاني أحمد وآله وصحبه العلوم والهدى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما عباد الله يقول سبحانه وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله